jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal gannaaw bañ leen nuyoo rek jaajëfal leen ci topp bi ngeen ñuy topp saa su ne ci information yu wóor te leer ñu leen di jox fii ci Allô Sénégal tey nag bi ñu gannaaw bañ yégée ni Sadio Mané dañ koo forfait ci premier match bi dañoo sol suñu daal rek seet si boroom xam-xam ngir solution am na ci am déet ngir tamit Sadio Mané luy pexe ngir mu jouer ci yeneen match yi waaye tamit ngir Sénégal lan mooy taxawaayam tey jamono ji ci coupe du monde bi wax mën na ko indi waawam déet war nañ cee def ay waxtaan yu yaatu ci boroom xam-xam bi ci kilifa gi waaye tamit ci koo xamante ni borom ñaankat la borom kurus la muy Serigne Modou Diaka Ndiaye ku ko xàmmewul nag wax dëgg yàlla dangaa sobul laay wax ndax ay waxtaanam am na solo ay gindeem am na solo ñu bëri tamit daan nañ xaar vidéo yi ci moom ngir mu génn rek wax Sénégal ci jafe-jafe yi mu nekk rawatina ci ki nga xamante ni moom mooy Pape Alé Niang ginnaaw bi nga gisee ni caabi féete na ko ginnaaw sëriñ bi ñu bëri doon nañ xaar génnam ngir mu àddu ci waaye nag xëy na tey la ko yàlla dogal moom sëriñ Modou Diaka Ndiaye tey nag fas nañ leen waxtaan ak yéen ci lu yaatoo xam na ni namoon ngeen ko waaye moom it moom moo leen raw sëriñ bi balaa boobu dañ koy bàyyi mu nuyu mbokki internet Allô Sénégal yi nga xam ñoom ñoo koy seetaan sëriñ bi bismillah aouzubillah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di leen ñaanal jàmm ju bare bari incha allah. jërëjëf sëriñ bi jërëjëf kontaan nañ bu baax waaye fi ñuy dikkee rek mooy ñaankat nu mu war a mel sëriñ bi. waaw sang bi ñu ngi lay gërëm bu baax a baax di la siyaara di la ñaanal jàmm ju bari ak tawfeex. tey nag dama bëgg a ñëw ngir gindi nit ñi. waaw ngir waxtaan ak ñoom ci xam-xam. ngir yee leen ngir laabiire leen ci xam-xam bi nga xam ne. suñu borom subhaanahu wa taala am na lum ñu ci dénk. dëgg la ndax réew mi ñu toll dafa bokk ci problème bi ñu am bi ci njëkk. mooy borom xam-xam. warul génn ci média di wax. waaw loolu njuumte lu rëy la. problème parce que bu fekkente ne nit ki da ngaa nekk ci mbir juddoo ci bokk ci famille boo xam ne ci lañ nekkoon ca démb ak tey. nga gis li nga nekk am ñu ko yàq wax dëgg yàlla normal na nga génn wax ci. te suñu borom subhaanahu wa taala du àtte nit ki ci li mu waxoon te waru koo wax rek. wallaahi waaye day àtte nit ki itam ci li mu waroon a wax ba noppi nopp ci. te nit ñi ngi dund ay jafe-jafe yu metti jamono ji te lu baree bari ñuy mbubboo ak cëriñ te doonuñu ko rek waral ko. moo tax dañoo génn ngir laabire nit ñi ngir leeral leen ak cëriñ dëgg-dëgg nu mel. waaye leeral leen xam-xam bu leer naññ bu amul daray tappale incha allahu rabbi. ndax suñu borom subhaanahu wa taala dafa dogal ne. képp koo xam ne yaa ngi nur lu mbir te nur loo ko itam lu mu yàgg-yàgg di nga feeñ ndax xul laa yastawil xabis wa tayibu wala wax jabaka kasaratul xabis caaxaan yi lu ñu bari ak naxe yi du tee ak dëgg moom la ca nekkoon waxtu nekk ca lay nekk insha allahu rabbi azza wa jalla macha allah jërëjëf ku dégg wax ji rek xam ni boroom xam-xam moo wax waaye tamit ku dal ku yàlla may moo wax waaye bu ñu jógee foofu rek dañuy ñëw ci lan mooy listixaar lan mooy balaa listixaar lan mooy asraar al asraar baat la boo xam ne secret rek lay firi ci buñ ko doon firi ci français ngir mu gën a yomb a dégg. waaw léegi nag baatub jamxo bi mooy al asrar lay secret. mooy secret yu bari. baatub asrar nag buñ ko xasee ba wax day nekk lu nëbb loo xam ne. nekkul lu ñëpp war a xam. waaye am na ñoo xam ne suñ borom subhaanahu wa taala daf leen a tànn ngir ñu nekk ay nit ñoo xam ne faaw dañ koy xam. ndax dafa nekk loo xam ne nekkul na ñëpp la ñor. te ñim ñor itam. nekkul na ñëpp jógoon wuti ko. ña ko ca wuti woon itam. nekkul na ñëpp ko wutijee woon fañ ko waroon a wutijee. waaw ña ko ca wutijee fañ ko waroon a wutijee itam. nekkul na ñëpp ko amee nañ ko war a amee. moo tax suñu borom subhaanahu wa taala bu ñu dimbalee ba ñu am luñ ci xam. kon dinañ génn dimbali ci nit ñi laabiri leen te yàlla rek tax. ndax man katama xilman naafixan li mustaxihi lu ji ma yowmal xiyaamati bi lu jaamin naar. képp koo xam ne am nga xam-xam buy jariñ aw nit. nga nëbb ko dimbali woo leen ci suñ borom subhaanahu wa taala dina laxabi sawra al asraar nag dafa nekk loo xam ne ñu baree bari ñu ngi koy mbubboo jamono ji ñu toll ñu baree bari buñ nekkee lenn ba waxtu leen neex ñu bàyyi ko bu doxatut ñëw ne ay sëriñ lan léegi parce que dafa nur lu yomb ba noppi jafe lool parce que nit ñi sax bu ñu la gisee ngay yëngu ci lasraar dama koy faral di wax lu baree bari dañuy jàpp ne yow tu as opté pour la facilité da nga bëgg lu yomb moo tax nga dugg ci wàllum ñaan fekk ña ko xamoon dëgg sax maanaam faj aajo yi nit ñi bokkoon na lu ci gën a tuuti comme nit ñëw ne la samay buntu daa tëju wala sama sëy daa neexatul wala rab damaa jàpp wala aajo ju mën a doon loolu yaakaar naa bu fekkente ne sëriñ bi ci loolu rek la yam mën a faj aajo nit ñi kooku ak sëriñam dafa des parce que asraar ñaari pàcc la waaw xilmul asraar lil xaajati ak xilmul asraar li tawhidi saatil aliyati xilmul asraar lil xaajati dama koy faral di wax mooy xam-xam bi nga xam ne moom la sëriñ bi di maîtriser ngir mën a faj aajo nit ñi dafa am beneen boo xam ne moo ko gën a kawe loolu suufe la waaw bi ko gën a kawe mooy sëriñ bi lu jiitu muy dugg ci faj aajo nit ñi dafa war a jéem a xool nu muy yegg ci boromam subhaanahu wa taala loolu moo jiitu
nit ki nag bu fekkente ne dana ñokket ngir dem ca boromam la muy njëkk a def mooy ragal yàlla ragal gu mat sëkk du jéem a nax kenn du jéem a tappale lépp lu suñ borom tere mu bàyyi ko waaw lu mu digle mu nekk ca nekk ci turam yi nekk ci alxuraanam ji li jiitu nag mooy nga jàng alxuraan ba maîtriser ko ba noppi waaw boo ko defee ba noppi nag nga jàng xam-xam yi nga xam ne moo lay tax a yegg ci sa borom loolu boo xasee ba yegg ci sa borom suñ borom daf lay tàggatal kawnu bi yépp kaw ba suuf daf la koy tàggatal nga xam ne tey bu nit amoon aajo ñëw tey du aajo sax muy bind benn fooy dëkk ko jox su ma neexee damay tibb suuf wala bu dikkee fekk ma ci garab ma rocc ca xob yi jox ko ne ko boo demee sangoo ko di nga ci gis résultat te pourtant bu demee ba ko sangoo day gis résultat parce que da ngaa dem ba nga xam ne tous les éléments de la nature dañ laa nangul éléments yi nekk ci kaw suuf bi yépp dañ lay mujj nangul nga xam ne boo ne kun suñ borom subhanahu wa ta'ala daf la ci tegal fayakun waaye loolu nag nekkul lu yomb parce que faaw yii nga wattandiku mooy jotaay way texeet yi nga wattandiku waaw man ñi may gis bariwul at mu nekk xëy na diggante bu gàtt laa ciy génn ngir dimbali nit ñi bu jeexee ma jàll ci sama liggéey bépp sëriñ boo gis tout le temps ñu koy gis wala mu yomb jot koo xamal ne liggéeyul parce que métier bi dafa metti guddi dafay jot ñëpp tëdd ci seen lal di nelaw ak seen i soxna yow nga fañaan ci sa kaw kurus ba bët seet wicc bu bët setee nga war a xëy jàkkaarloog nit ñi nga xam ne ñooy ñëwaat yow am ci yow yaakaar loolu lu metti la te it ku nekk xam na ne buy yëpp jàllee ba nit ki wéet ci kurusam accident yi nga xam ne mi ngi am ci kaw sijaade yi moo ëpp fuuf yi am ci kaw tali bi te loolu sëriñ si xam nañ ko bu baax a baax a baax moo tax sëriñ si ngay gis ñu tàmbale ay naxe accident yu metti moo ci am sëriñ si nga gis ñu tàmbale ay naxe ñu ci bare bari seenu mujj du rafet ñu ci baree bari seenu mujj du rafet te loolu xam naa ba muy tuul am nga ci ay nit yoo xam ne mën ngaa laal ne ñii bu njëkkoon lu nit bëggoon ci àddina amoon nañ ko amoon nañ ay kër yu rafet amoon nañ ay oto yoroon nañ ay soxna fu ne am nañ fa kër mais day mujj dañuy bëgg a dépenser lépp ngir mën a jotaat ak wér bu yàggul am na ab sëriñ boo xam ne dañ ko andi woon ci man moom sax moo jekki-jekki woo ma bi may woo da doon nëbbatu ne ma man la diw doomi diw mais yàlla daa dogal seet man dama ci yëmut ak ko yàlla bind bi ma ko seetalee ma ne ko tur wi nga ma joxoon bokkul ak wi nga doon dëgg-dëgg ne ko lii la téye aqi doomi aadama yi rek ñoo la ko teg te wallaahi la fii ku ñu xamoon la ci réew mi ku yàgg itam ñaan la ku yàgg ñaan la bi mu ñaan boobu xale bu ndaw laa nekk ci daara ji di jàng te mujj na ma wëlbati ko man di ko ñaanal te damaa jàppoon ne ci lu leer la nekk mais ba ma ko xoolee laa gis ne rek ay aqi doomi aadama yu baree bari ñoo ko topp nga xam ne fi mu ne jaay na lu baree bari ci ay këram ak ay otoom ngir mën a am ak wér loolu nag daray àddina da ko jërul moo tax ay naxe moom li ci si jabdu laa waxoon rek bis bi nga koy tàmbalee bis bi ñëpp di xamee ne da ngay naxe ak bis bi la askan wi yëpp di bàyyee moo tax jër te tàmbali moo tax képp ku ci nekk bu fekkente ne yorulu leer demal nga wuti ko bu fekkente ne yorulu leer demal nga wuti ko foo ko mën a wutee nag baax na bépp sëriñ boo xam ne it njorto ga ci ñun lu leer boo ñëwee itam deen la ci jàngal suñu kamtalaayal kattan ndax suñu yittee mooy ñëpp nekk ci jàmm waaye xam-xam bii nga xam ne xam-xam bu yàggal woon suñuy maam nekkoon ci suñuy bàyyi nekkoon ci ñu di ko dondante de génération à génération ba mu agsi ci ñun tey dinañ ko waggar dinañ ko sàmm ba nga xam ne ñu ko war a yàq ñëpp dina dem ñu lem seeni course dellu ca lañ nekkoon wala ñu dem wuti xam-xam bu leer incha allah jërëjëf sëriñ bi waaye damay faral di wax ni sénégalais li tax ñu gën laa namm li gën a tax ñu namm la mooy révélation yi nga daan def génn yi nga xam ne daan nga ko génne di wax di prédire li nga xam ne moom mooy dikk mu mel ni wàllum seet amoo ci morom comme ni nga ko waxee léegi dëgg la waaw seet suñu borom subhanahu wa taala dogal ne mbooleem xeet yi ñuy seete dañ ko jàng ñun ndax man yàlla daa dogal na ci sama ndaw damaa teel a génn ci ay réew yu baree bari waaw parce que damaa teeloon a am philosophe bi nga xam ne suñu sax genn Fatma da koo joxe woon muy xam-xam buy yóbbu nit sawara man xaw ma ko waaye jëf ji yóbbu nit sawara laa xam moo tax jàng nañ xam-xam bu baax jàng nañ xam-xam bu bon jàng nañ nuuraani yu jàng nañ sulmaani yu donte ci nuuraani yu la ñuy liggéey waaye sulmaani yu dañ koy ngannayoo ngir àddina dafa gudd tànk waaye seet yàlla daa dogal na ci ndox ak ci pettaaw ak ci lu maa doon xelmu nujum ramli lu mu ci mën a doon nit bu ñuy seetloo mën nañ koo wax ba wax ko waxtu wam ñuy seetloo lu mel nan la sol allahu akbar wax ko mën nañ koo wax itam ñaata moo nekk ci capitalam ci poosam mën nañ koo seetal itam ba bu fekkee ab liggéey daal nekkoon ci yaramam bu mu nëbb mën nañ ko wax fa liggéey ba nekk seet amuñu ci morom nit bu ñu woowee léegi àgg nañ foo xam ne li def fii ba 2023 5 janvier 2023 seet gratuite laay def insha allahu rabbi fii ba janvier 2023 seet gratuite te ku ma ci gisul yow dong yàgg fi mës a def maa ko mës a def ndeysaan ku ma ci gisul génnal nga ne gisuma la seet gratuite lay def ak fu nit mën a nekk ci àddina lu mu bëgg a xam te man du ma seet ay ñetti baat ak ñeenti baat salaamaaleykum nangam da nga ku gudd kee ku gàtt kee ku xees kee ku ñuul yooyu ay tappale la nit bu fekkente ne suñu borom ni mu ko bindee dafa doy waar doomu aadama li mu xamul ci boppam moo ëpp fuuf li mu xam ci boppam lu wér bu may seet lu mu gàtt-gàtt dinaa jël 20 minutes jëm 30 minutes yoo xam dama koy wax nit ki yàlla seede na ko dëgg la bis bu set ñetti nit lay jël ñetti personne lay jël par jour bis bu set ñett nit dinaa leen jël ku ci nekk dinaa la seetal gratuitement fii ba la 5 janvier
insha allahu rabbi Insha ngir wane ne seet awma ci morom te it ku ma ci gisul génnal nga ne gisuma la waaw ku ma ci seet ba noppi faw dama lay gis boo amee looy nëbb wala nga bañ ma xam ko wala ngay koo xam ne dama laa xam-xam gu wér nga am loo may nëbb moom bul ma seetlu ndeysaan parce que ab liggéey bu nekkoon ci sa pooj nga koy nëbb dinaa la wax fa liggéey ba nekkee insha allahu rabbi Insha Allah. ak la koy saafara nag mi ngi noonu seet awma ci morom mu mel ni comme ni mu ko waxee seet awma ci morom mu nekk kàddu yoo xamante ni yu fréquent lay doon à chaque fois waaye buñ jógee ci boobu da ngay faral di wax ni yàq moo gën a yomb defar Waaw. mu bëgg la wax ni ku ñu liggéey ba nga xamante ni ñu bëri yaakaar nañ dootul am ngay defar ko sangaat ko ba mu set wecc indiwaat ko ci société bi doo loolu sa mënin la waaw xam nga liggéey dafa nekk loo xam ne nit ñu baree bari ak ndof rek leen jàpp ba ñu yaakaar ne maanaam li gën a jàpp nit mooy mu jàpp ne kenn lijjantiwu ko wala kenn faaliwu ko wala kenn jéemul ci moom lu baaxul loolu cat la loo xam ne dal nañu baree bari ci askan wi parce que nit ki ak loo baax yonent bi moo la gën a baax te moom ay bañam liggéeyoon nañ ko jàpp ko te dañ ko jàpp kon képp ko jàpp ne mënuñu laa liggéey jàpp la yaa ngi nax sa bopp mais nit ki ngir ñu mën koo liggéey jàpp ko ak ni ko suñ borom bindee ci physiquement nga xam ne boppam ba ci suuf Muhammadu lañ ko bindeel googu kaaraange doomu aadama bu nekk ngir ñu mën laa liggéey faaw cat da lay jàpp ndax jinne yi nga xam ne ñoo bindoon xasid ak baraxut wax nañ ko ñoom ñi bindoon way woowu ci wàllum liggéey xam le nañ ne ñoom rab yi ci boppam bala ñoo mën a dugg nit wala ñu mën a liggéey nit ci njabar jàpp ko faaw cat daf koy dugg ba noppi doomu aadama li fekk amul cat kenn mënul ci moom dara bu kenn sonlu ci ñaan moo tax képp koy ñaan la nga njëkkee cat ba noppi insha allahu rabbi moo waaye liggéey képp kuñ ko def dinaa maye li nga xam ne moo koy dindi ca saasa waaw bu fekkee da nga koy def da ngay bind sóoratul mulki ñetti yoon nga koy bind boo noppee nga wut juróom-ñaari diggi sump ak juróom-ñaari xooxu buy yoo xamul seen borom nga baxal ndox ba mu baax nga def ci yooyu yëpp daat koy bàyyi ba mu sedd nga taxaw ci doj sangoo ko boo ko sangoo bu fekkee liggéey daa nekkoon ci yow li lay xamal ne dañ na mooy doj wa day daal di tas ci sansi dafay toj insha allahu rabbi te lii maa ngi koy may sama mbokki sëriñ sépp ñi nga xam ne yoruñu lu wér nañ jël li di ko def di ko faje rab ak di ko dindee ñi nga xam ne ñoom la liggéey jàpp insha allahu rabbi azza wa jalla waaye sëriñ bi da ngaa wax lu am solo muy nekk ni nit ki balaa ñu ko liggéey jàpp ko wala balaa rab di ko dugg faaw cat nekk ci faaw cat day nekk ci moom ba pare kon cat gi noo koy dindee cat dafa nekk loo xam ne moom dafa doy waar te gàllankoor lu baree bari ci mbiri doomu aadama yi gis nga booy seetaan ci télé yi léeg-léeg da ngay gis koo xam ne day toog di xas sëriñ si waaw wala maanaam sëriñ sépp yam kenn xamul dara kooku dalay leer na cat ko jàpp parce que ku cat jàpp li mu lay njëkk a defloo mooy weddi loola mbooleem loola naroon a jariñ loolu mooy cat dëgg-dëgg mën naa dem ba bàyyi loola julli mën naa dem ba lay def looloo xam ne lu neexul yàlla la wala ngay def ba noppi di rëccu loolu lépp cat daf koy def waaye bokk na ci cat li gën a rëy te jàpp ñu baree bari ci sénégalais yi mooy sëriñ sépp ñooyam ku yor lu wér amatu fekk ñi nga xam ne ñoo yor lu wér di faj aajo ñu ngi ci kaw réew mi dëgg la moo tax képp koo xam ne bëgg ngaa jariñ ci sa dund ndax cat dafa sew waaw mën naa fekk ku yoroon ay milliards mu ngacc ko ba mu dañ set ci moom wicc nga am dootul yorati dara mën naa fekk ku naroon a yilif lu mag a mag a mag ci réew mi cattee ko ba nga xam ne loolee mu naroon yilif dara du ci am moo tax maa ngi digal bépp ndaw boo xam ne dugg nga ci buntu àddina te bëgg a mucc bëgg a am ci milliards yi ak ci kër yi ak rafet yi na nga fexee mucc ci cat ba noppi insha allahu rabbi ndax cat dafa nekk loo xam ne bëri na lu muy gàllankoor ci nit boobu it maa ngi ciy maye waaw ndax man lépp bëggumaa joxe dara te du ma ci jox solution waaw ndax man lii may def dama ci amul benn intérêt boo xam ne maa ngi ko ciy séntu ndax suñu borom subhanahu wa taala mi ngi may taral lépp lu nit di am suñu borom subhanahu wa taala dogal na ne maa ngi ciy sant suñu borom subhanahu wa taala bu baax a baax a baax moo tax dinaa maye lépp loo xam ne luy faj la dinaa seet gratuite képp ko bëgg a faju itam bu la neexee bul ñëw ci man jëlal yii may joxe nga di ko def képp koo xam ne cat da la sonal waaw fatiha gu ànd ak wa iyyakaadu nit ñi dañ koo xam léegi ba miin ko waaye lu mel ne moom ci cat amut ci àddina boo ko defee ba noppi juróom-ñaar nga ciy bind boo ko bindee ba noppi nga wut fukki xobi sump ak benn def ko ci biir baxal ko bisub àllarba nga sangoo ko benn yoon lépp lu nekkoon ci yow ci cat dina dañ ba set wicc insha allahu rabbi azza wa jalla loolu it maa ngi koy maye ci képp koo xam ne cat jàpp na la wala nga bëgg itam cat wàññi ko ci yow bu baax a baax insha allahu rabbi boo ko defee dina wàññi ko insha allah macha allah waaye gannaaw buñ ko toppee étape par étape nit ki am na rab nga faj ko nit ki am na cat nga dindi ko waaye nit ki liggéey nañ ko nga dindi ko lu des mooy nga ubbi ko lan nga ñuy dikkal tey ci wàllu ubbeeku te waaw ubbeeku nag li ci jiitu mooy wax liy tëj nit ba noppi bokk na ci ñoo xam ne li leen tax a ubbu mooy ak tayel ak ñàkk jom loolu doo nga leen tax a tëju du leneen da ngay gis léeg-léeg nit ñëw naan la sëñ bi waaw man xaalis laa bëgg a am man daal lu ma yëngu rek du baax boo ne ko ci loo yëngu du la wax dara lu leer mun la business waaw te du la wax dara ci lay business loolu sëñ bi ay tappale la nit ñi nan dem liggéey ab xaalis dañ koy liggéey loolu lay wax souvent nit ki bu fekkente ne yaa ngi góorgóorlu parce que ñaan damay faral di wax ñu bari dañuy arnaqué ci nit ñi di leen wax ne seen i mbir lu ci bari ñaan a koy faj à 100% loolu du dëgg nit ki faaw da ngay góorgóorlu ci yenn mbir yi ñaan yi itam bu dikkee mën laa dimbali parce que léeg-léeg sëriñ bi dafay séentu ci client bi xaalis client bi itam di yaakaar ci sëriñ bi xaalis nga xam ne ñoom ñaar
léeg-léeg dañuy xool rek kan moo mën a nax morom ji bu fexee ba nax ko jàll kaneen dem mais loolu du yoon nag ku nekk dem liggéeyi booy wut lu wàllum ubbeeku nga dem wuti ko loolu mooy li jiitu liggéey beneen bi ci topp mooy bokk na ci luy ub ñu baree bari mooy tëdd ba pare maanaam wan ginnaaw penk bi tëdd wan ginnaaw penk bi wala di sol sa tubay toog wala sa tubay xotteeku wala dara ci sa yére nga koy ñaw te summi woo ko ba noppi waaye itam bokk na ci itam dara taq la lu mel ne café tour la nga jug lu dul nga summi ko nga fóot ko ci sa kaw yére loolu itam bokk na ci li nga xam day tëj doomu aadama kon loolu na ko nit ñi xam bu baax a baax ñu di ko moytandiku ndax am na ay sew-sew yoo xam ne day tëj nit ñi te duñ ko xam incha allah waaye képp koo xamante ni am na benn boo xam ne tëj na ko ci bu dikkee ci yow nga ubbi ko bu dikkee ñu ubbi ko incha allahu rabbi ubbeeku gu wér a wér te it loolu dinaa ci mayee dara itam 111 alam nasrah laka sadrak képp ku ko bind boole ko juróom-ñaari parfum oud yu amul alcool nga sangoo ko juróom-ñaari fan boo koy sangoo nag li ci gën mooy booy xëy bala ngaa xëy nga sangoo ko waaw suba si waxtu woowu dina ubbi wërsëg képp ku ko def te sa wërsëg ubbeekuwul demal ci sa wayjur wu jigéen nga laaj ko lu mu liggéey ci sa kër baay ndax am na ñoo xam ne nag li leen tee ubbeeku seeni wayjur ñoo ko liggéeyoon ci seen kër baay bari na lool ci ndaw ñi ñoo xam ne lu ne den ko sangoo fu ne den fa dem mais boo leen seetalee da ngay xam ne ñii li leen dal lépp wayjur wu nanguwut a sonn rek ko waral moo tax jigéen ñi ngi leen di digal ñu gën a sonn ci seen borom kër yi gën leen a jaamu gën a sàkku seen ngërëm ngir seenu njaboot ëllëg insha allahu rabbi macha allah jërëjëf waaye sëñ bi fi may daanelee rek mooy on est dans un monde concurrentiel concurrence bi dafa bëri ci àdduna bi te dégg naa ci for naa ko ci wewu bëy bëggoon nga confirmer ma ko dégg naa wàllum xëccoo amoo ci morom waaw xëccoo dafa nekk loo xam ne lépp loo xam ne nit da koy xëccoo ci àddina moo xam soxna la moo xam kër gu mi xëccoo la ba ci am réew mu ñu xëccoo sax bu fekkente ne def na li ci entreprise kem ni mu magee noonu lañ koy liggéeyee bu fekkente ne nit ki am réew la bëgg a xëccoo ak ki nga xam ne ak kër lay xëccoo du doon benn yoon wu ñu koy liggéeyee ndax au grand mot les grands remèdes méthodes yu mag yi ak aajo yu mag yi kooku garab yu mag a mag yi ñoo koy faj moo tax bu fekkente ne nit ki kem li muy liggéey kem li muy xëccoo noonu lañ koy xëccoolee waaye képp koo xam ne yaa ngi xëccoo mbir loolu mën nañ cee leblee moo xam soxna lay xëccoo wala lu mu mën a doon mën nañoo fexe ba mu jot ci ba noppi soogay fay waaye loolu li tax ma bàyyi ko léegi mooy ñu baree bari ci sénégalais yi dañuy war loolu ma xamal la ko tey comme ni mu baree ci sëriñ si ñoo xam ne da nga leen di yónnee sab xaalis dootoo leen jot noonu lay bari ñoo xam ne da nga leen naan defal la boo demee ba gis soogay fay buñ noppee dootoo leen gisat dootoo leen dégg daf ci am benn mbokk moo xam ne daf maa woowoon am lu mu doon sàkku bi mu ko sàkkoo ma ne ko 10 junni ak juróom laa koy liggéeyee lu mag la doon sàkk loo xam ne nee na ma dem na fu nekk ci sëriñ si mënu koo am mu ne ma sëñ bi waxuma la 10 junni ak juróom waaye boo ma ci ñaanalee ba mu sotti dinaa la yóbbu ba ci parking bu mag la ma wax ci réew mi nga tànn oto bu la neex ma ne ko loolu looy def la da nga ma koy may wala mu nekk loo may neex la boo noppi waaye 10 junni ak juróom yi mooy sart yi mu jox ma ko yàlla dogal lam doon ñaan sotti yàlla jaarale ko ci man dégguma ko gisatuma ko ndeke daa am ku ñu boole doon kañu boole woon moo jekki-jekki ne ma sa waajakat la nga ko doon ñaanal sotti na ma ne ko alhamdulilah dégg na bëgg dem ko ban teg ca lu mat at mu woo ma téléphone amaat beneen aajo boo xam ne da koy amaat parce que nit ñi bul ci sonn képp koo ci dimbali bu la waree itam bu fekkee gis na la nga ko njëkkoon a ñaanal dina dikkaat lu ko mën dal ci àddina ci yow lay dikkaat waaye itam nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax nit ki bu fekkee da ngeen tënk ay sart yooyu bañu ma ko war ci àddina bëgguma ko war laa bëgg a wax insha allahu rabbi kon nañ fonk parole yi bu baax a baax nañ fonk kàddu yi bu baax comme ni mu ko fonkee moom sëriñ bi insha allah wax dëgg yàlla ku fonk ay kàddum la waaye boo ko déggee rek ni mu koy waxee nga xam ko waaye sëriñ bi fi ñuy jëm mooy ci Pape Alé Niang nekkoon na ci presse bi suñu mbokk la mu nekkoon sax mën naa ni suñu royukaay ci lu bëri nekk suñu idole waaye ñu gis ni fan yi caabi féete na ko ginnaaw fu ñu dem dañuy yuuxu ngir ñu dégg ñu lan ngay wax ci dossier boobu noonu ak yan sarax tamit xëy na moo ko mën a génne ci foofu mu nekk waaw xam nga loolu li ma ciy wax rek mooy nit ki bu fekkente ne da ngaa nekk ci réew moo xam ne xëy na ci dëgg rek ngay dox te réew ma itam ña cay dox ci dëgg xaw a néew te tàmbalee fa kawe foo xam ne lépp mën a su ko wax waaw li gën mooy ngay wattandi ko sa kent layel kattan waaye itam ngay jug ci sa bopp bu baax a baax say mbokk itam di la jugal ndax xëy na ñoom léeg-léeg mbiri dina leen tënk ba fi ñu war a dem fépp duñ fa mën a dem waaye nañuy jug bu baax a baax seen i mbokk itam di leen yërëm di leen jàppale ci lu mel noonu di leen dimbale ci wàllum ñaan ak muslaay ndax am natt du weesu ci dunduk doomu aadama te it suñu réew mi dafa nekk réew moo xam ne wax dëgg yàlla moom daa neexu ta waxe daa neexu ta waxe te it suñu dirigeant yi dama koy faral di wax lu baree bari dirigeant yëpp daanaka ci yaru waajur yi la woon parce que bu fekkente nit ki dañ koo yar ci ngor yar ko ci jomb yar ko ci dëggu du bañ ko wax dëgg du ragal ko xarab waaye itam dina téye réew mi nañ ko war a téye dëgg-dëgg loolu maa ngi ciy ñaax mboolem parents yi ñu yar seen doom yi ci yorinu
ci yarinu ku war a yorum réew naka la war a mel. ndax chaque peuple a des dirigeants qu'il mérite réew mu nekk njiit ya mu mérito rek lay am. te loolu yaakaar naa moo dal Sénégal ci lu bare insha allah rabbi waaye nañ jugaat ci suñ bopp rawatina yéen ñi nga xam ne yéen nekk ci média bi ak ñëpp ñu mel na ñoom insha allah rabbi insha allah mu nekk message boo xamante ni moom la lancé képp ku nekk ci média bi ñaanal yàlla rek ki nga xam ne mooy Pape Alé Niang caabi féete ko ginnaaw yàlla na ko suñu borom rek delluwaat ci njabootam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye sëriñ bi daj dëpp gi nag lañ la indil tey muy coupe du monde bi Sénégal war a dem football premier match am sans Sadio Mané lan ngay wax ci loolu waaw Sénégal day man yu mel nii li ma ciy faral di wax sax daa taxul mu bari lool donte daaw suñ borom subhanahu wa taala dogaloon na ma génnoon ci am yu ma ci waxoon yoo xam ne tasaaroo woon na lool ci réew mi ku nekk dégg ko ci la ma ñu bari woowee di ma delloosi ci yu mel noonu waaye bu fekkente ne wàllum lii ñu dëgmal muy ak jongante goo xam dañ koy xëccoo ji ñu nag suñuy morom waaw maa ngi ciy dénk sëriñ sépp ñu xam ne mbir yi tàmbalit naa yëngu di nga dégg ñu baree ci sëriñ si ñoo xam ne dinañ leen yóbbuwaat foofu yi ñu naan vaar ndax dañoo téewut seen bopp ndax suñ borom subhanahu wa taala bu fekkente ne dangaa nekk ci réew moo xam ne la fa nekk ci nit lu mu gàtt mbat na 17 millions d'habitants waaw suñ borom tànn la ci wanda loo xam ne ñëwagut dama koy faral di wax lu baree bari yow war ngaa rus ne fang ci média di ko wax parce que bu fekkonte ne lu ñëpp war a xam la suñ borom ñëpp ay nelaw mu def loolu leen ko ay gént ci ñoom ñëpp waaye dafa nam ñenn xam ko ñenn réere ko damay faral di wax ne suñ borom subhanahu wa taala nekkul koo xam ne dañ koy weer nit sax boo ko weeree mu bàyyi laa wax ay secret waaw rawatina buur bu toll na yàlla tànn la wax la ay secret nga génn ci média bi ne fang di ko wax loolu bu ëllëgee wan ni yaa xam waaw loolu li nga njëkk a wax mën naa demee noonu waaye bu ëllëgee mën ngaa wax loo xam ne mën naa wuuteeg loolu lay am kon nañ ci wattandiku baax a baax leneen li ci def mooy ñi nga xam ne ñooy ay sëriñ nañ jël seen kurus ñu ñaanal li nga xam ne mooy équipe nationale ndax suñu équipe la ñun ñëpp bu kenn séntu dem Qatar ba tax ma ne day ñaanal équipe yi man de wax dëgg yàlla bu ñu ma woon jox ma ay millions di ma fa yóbbu sax dama fa dem ndax dama am ay patients yoo xam ne bis bu set dañu may xaar te maa war a faj seen aajo am ci ñoo xam ne jox nañ ma seen xaalis par ma war leen a liggéeyal moo tax li nga xam ne maa ngi leen koy ñaanal wax dëgg yàlla dinaa ko ñaan sama kemtalayal kattan fii bu fekkente ne gis naa sarax bu ñu war a saraxe itam dinaa génn wax leen yoon wan la ñuy jaar ngir mën koo saraxe waaye fi mu taxawee nii est-ce que xel mën naa daal ci équipe bi waaw yàlla baax na ndax dégg nañ walli yu mag woo xam ne ku ñëpp nangul la ndeysaan yàlla na ko suñ borom subhanahu wa taala dolli ak leer amiin waay mooy Cheikh Mouhidine Samba Diallo mu ne Sénégal war naa mën a jël lépp war lépp lu muy xëccoog ay nit rek war na ko mën a jël ndax bu fekkee jom ji mi ngi fi ngor gi mi ngi fi Pastef mi ngi fi bëgg réew mi itam mi ngi ci ñoom kon dara jomb leen insha allahu rabbi est-ce que am nañ ginnaaw ci wàllum mystique ndax am nañ ginnaaw ci wàllum mystique waaw loolu de su ma doon wax ak ñoom wax dëgg yàlla ci ñi nga xam ne ñoo féete ci fànn googu waaw mooy ñu bañ a jël seen lépp wékk ko ci mystique lu wér bañ a jël seen lépp wékk ko ci mystique bokk na ci li nga xam ne moo ñu tardeel parce que bu ñu wékkee lépp ci mystique rek mën nañoo am faay boo xam ne bu mag a mag a mag la parce que li ñu yaakaaroon ci ay ñaan bu ñu ko jotu rek mën naa indi ay tardement mën naa indi ay gàllankoor bu baax a baax ci équipe bi kon nañu gëm seen bopp xam ne coupe d'Afrique bii di jàll war na leen jàngal lu baree bari ñu bari ci sëriñ si yóbbu woon nañ leen te la tax coupe bi ñëw itam maanaam ñu bari ci ñooñu waralu ko njàmbaaru ndaw ñi doo nga ko waral ndax wax naa la ñaan 50% yi mën na ko garanti mais 50% yi ci des moom nit ki moo koy jéem boppam insha allah waaye sëriñ bi tëjal ci jaaro yi waaw jaaro nag moom dama ci tënk bu gàtt rek ndax jaaro moom waaw ñu baree dañu cee xam ci liggéey yi nga xam dañ koy liggéey moo tax sañu maa ñëw fii te dem waaw dëgg la jaaro nag dafa nekk loo xam ne moom wax ji daa bari lool ñi koy liggéey itam ci réew mi bari foo gis ci statut yeeg Facebook yeeg lépp ay jaaro rek ngay dégg ñu koy wane ak di ko wax te mbirum jaaro nekk loo xam ne ñi ko xam dëgg-dëgg te maîtrise ko daa bariwul parce que jaaro ñetti matière ñoo ko ëmb bokk na ci matières yi mooy weñ gi ñuy defaree xaalis bi ak per bi nga xam ne mooy nekk ci kaw jaaro bi waaye itam ak xaatim bi nga xam ne moom lañ duggal ci biir jaaro bi soog koo tëj loolu xam-xam bu yaatu la boo xam ne xam naa xëy na du ñàkk benn yoon ñu def ci aw waxtaan woo xam ne bu gën a yaatal lay doon waaye per yi dama la bëgg wax ne dafa am ay xeeti per yu baree bari yaaxut lu marjaan ay xeeti per yu baree bari moo am yow mii dafa am per boo xam ne moo dëppoog sa rawaan keneen am per boo xam ne moo dëppoog rawaxaanam moo tax faaw da nga koy xool ba xool nit ki per bi dëppoog rawaxaanam nga defaral ko ci jaaro boobee jaaro yu baree bari nag li koy yàq mooy ñàkk xam waxtu yu ñu koy liggéey ak bu ñu ko liggéeyee pare naka lañ koy defale purification mooy laabal ko purification bi wax naa ko ba tey da ngay dem ci géej goo xam ne suuf sa fa nekk mët sa gis ab jant mooy suuf sa mët sa gis ab jant mooy suuf soo xam da ngay xuus ba ci biir géej gi nga tibb ko génnee ko ci ngay laabale jaaro bi ngir mën ko jox nit ki mu takk ko gis ci résultat wax naa ne képp ko takk ab jaaro lu mat 5 jours te lañ la ca waxoon amul
néew ma sëriñ ba la ko defaral aayul mënul waaye dellul ci moom mu xoolal la lam def ca biir jaaro ba ba xam jaar na yoon wala juumu ci bu fekkee da ko juum mu defaraat ko bu fekkee juumu ci itam nga xam ne kii mënul li nga ko doon doy dëgg-dëgg nga dem xooli keneen insha allah rabbi azza wa jalla. jërëjëf sëriñ ñu dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ñu bañ a jël sa temps bu bëri ndax liggéey bi mi ngi xaar. dëgg la xanaa ñaanal ñëpp jàmm rek ju sax dakk insha allahu rabbi ñaanal ñëpp tawfeex ñaanal réew mi jàmm insha allahu rabbi di avertir sama mbokki sëriñ si insha allah ñi nga xam ne suñ borom subhanahu wa taala dogal na ñu nekk ci mbir mi te teguñu ko ci xam-xam ñu xam ne lu dul dëgg du yàgg te xul laa yastawil xabiis wa tayibu wala wax jabaka kasatul xabiis caaxaani lu ñu bari ak dëgg rek kay mujj ak dëgg rek kay sax kon yàlla na yàlla faj mboolem aajo yi képp koo xam ne itam bëgg nga comme li ma la waxoon léegi ñu listixaara la seetal la ci gratuitement doo fay dara insha allahu rabbi man nga ñoo woo ci numéro yooyu bu soobee borom subhanahu wa taala ñu dimbali leen ci ndax métier mi ñu nekk sëñ bi daa mujj sax da ngay mujj nekk sociologue da ngay dem ba nga xam ne nit ñi léegi dañ lay def waxtaanukaay sama kër gi nit ñi dañu fi ñëw tout le temps ñoo xam ne seeni problème li koy faj nekkul di bind di leen jox wala di jël ay sunguf di leen jox waaye toog waxtaan ak ñoom delloo si leen jox leen ay conseil rek mooy faj seeni aajo te loolu wax dëgg yàlla gañe nañ ci lu bare ndax année bi ñu nekk c'est fait d'excellents résultats def na ay résultats yu bare ci lu mel noonu loolu nag yàlla rek laa ci sàkku ak payam insha allahu rabbi ñu ngi leen di sant bu baax di leen ñaanal ca kaw ca kanam bu soobee yàlla mi am fay yàlla nañ la yàlla fayal te mu bàyyil la fi te mu bàyyi la ci ñun ba ci kanam ak kanam ndax sa dund gi njariñ la comme niñ koy waxee yàgg naa faj aajo doomu aadama yéen ñi nga xamante ni am ngeen problème ak problème bu mënti doon bu leen ni problème bi rëy na wala bu leen ko xeeb woo leen ko incha allah na leen ci indil solution ba ngeen am ci lu kawe seen njort moom Serigne Diaka Ndiaye macha allah borom xam-xam bu mag la mi ngi noonu moo ko internet Allô Sénégal ñi ngi leen di jaajëfal di leen jox dig daje ëllëg ci seen beneen émission jërë ngeen jëf.